aja kon asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf mbokk yi mu mel ne ñoo ngi fii fi diwaanu Njaareem ànd ak ndaw yi Serigne Saliou andi liggéeyal borom Xelkom comme ni ñu ko baaxoo defee ndiki at mu jot première safar dañuy ñëw fii ci Diourbel daal fii sant Serigne Touba ci marché bi nga xamante ne nii dañ ko fi def muy cosaan muy marché boo xamante ne nii kilifa yëpp dañuy génn ànd kooko mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Njaareem wala sax ñi nga xam dañuy jóge ci yeneen i dëkk ñëw fii ci Njaareem ngir dundal li nga xamante ne nii moom moo di bés bi. kon xam naa rek dañuy daal di rek ànd koog mbokki taalibe yi xam naa du ñàkk ma jël ay benn yoo xamante ne nii dama leen di ànd ak ñoom mbégte mi rek da xam ne première jaam ñi nga xam ne moom kenn la bu du woon ak demam gi wolof nasaraanu te kon billahi ñëpp dem niiraanu kon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo tax tey ñu dooni góor waaye bu du woon ak moom kon ay jaam la ñu doon wala bokk tubaab bi dañuy not ñu doon ñoo xamante ni ci ndigalam rek la ñuy wéy kon bu ñu amee jàmm bu ñu amee liberté bu ñu féexee bu ñu ko talee Ahmadou Bamba la kon mi ngi noonu kon xool mbokki taalibe yi ni ñuy dundee li nga xamante ne nii moom moo di mbégtam borom Touba Xaadimu Rasul du ma bàyyi kenn ku ma njëkk a jël rek yow laay laaj bàyyi fa looy ba neex rek barki Serigne Saliou ndawi Serigne Saliou ca kaw ca kanam kenn du ñoom barki alxuraanu karim kontaan nañ de ajo mi ngi noonu sëñ Tuubaa dong sëñ Tuubaa rek ajo kon mi ngi noonu sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa képp moom rek lañu topp bilaay wala gis ngeen kon mbokki taalibe yi ñoom itam ñu dundee mbégte waaw bëgg rek barki sëñ Tuubaa li yëpp premier safar yoo ko waral dox nag ànd ak ndawi Serigne Saliou jëw ju ànd ak caaxaan bëgg nañ bu baax a baax barki ajo kon mi ngi noonu comme ni ma ko waxee bëgg rek ànd kook ndawi Serigne Saliou ànd liggéeyal borom Xelkom ni ñu ko baaxoo defee at mu jot nee naa la a jeudi bi jàll lañ def journée xasida bu mag bi nga xam ne Cheikh Ahmadoul Mountakha moo ko digle woon bu ñu fa jógee ñu def li nga xam ne moo di séntuwaay weer wi ànd kook ëttub waxtaane borom Touba tey ñoo ngi fii ci Diourbel première safar di ko dundal ànd kook mbokki Diourbel yëpp ak fu waay ma ne nekkee rek ñëw fii fi Diourbel ngir yeesal mbégte mi Serigne Bassirou Mbengue di jëwriñ maa ngi koy ziar yow maa ngi ziar bu baax a baax a baax na ngay tey ndeysaan loo yëg ci ziar ci première safar bi tey mbégte xanaa mbégte ak sant rek ànd ko waa daay ndaw Serigne Saliou ak waa kër Serigne Touba gépp waaye maa ngi ziar di ziar mboolem daay ndaw Serigne Saliou kontaan woo si mbégte mi ndax premier safar moom su xaaree tew rek gars yi yëpp day am mbégte yii moom mbégte Serigne Touba yi ga waaw ndeysaan kon mi ngi noonu kon ku ne xam na ne borom Touba moo ko digle woon moo leen kaay leen santale ma yàlla daal ne nag yéemu ma ci dërëm waaye nag xeebu ma ci dërëm waaye yéemu ma ci milliard kon loolu ay waxam la daal ne lu ci waaye mën nag da nga ko ci def li ko dalee ci ginaar ba ci gilëm bis boobu nag tax bu yegsee fu waay mën a nekk rek moo xam biir réew wala ci biti réew daal nu ko waajal bu baax a baax a baax mu nekk lu am solo mi ngi noonu kon dañuy arrière tuuti rek mbokki taalibe yi fekk ci leen ñu def li nga xamante ne ni moom mooy réaction. mbégte rek mbégte sëñ bi kase ajo kon mi ngi noonu xam naa ne du ma sori damay ñëw nii tuuti rek daal di fekk si jawrin borom Touba jërëjëf borom Touba lépp moom la dox ngir borom Touba. dox ngir borom Touba loolu borom Touba rek ko am. kese dong ajo kon mi ngi noonu ndeysaan dañuy dox ngir borom Touba dox ànd ak soxna yi santee ko borom Touba. ma jaar jëla jërëjëf Serigne Touba. dox ngir borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. bëgg gëm jëf am na tàmbale mais amul fu mu yem Serigne Touba képp dong rek. la ñuy topp ba la ñuy yem. ajo kon mi ngi noonu comme ni ma ko waxee borom Touba képp la ñuy topp amul leneen point waaw dox ngir jëmmi borom Touba rek. jërëjëf borom Touba. ajo kon borom Touba yow. sant Sëñ Touba rek. waaw wallaahi lancim abu xëy sant Sëñ Touba rek. yow nooy sant borom Touba. jërëjëf borom Touba. nooy sant borom Touba. di ko sant di ko gërëm. ñu ngi koy sant di ko gërëm lii lépp moom la. du fi amoon mu ñaaw. ndeysaan kon mi yaa ngi lonk sama fil gi Sidi Maxtaar ba gaay du ndagg sama fil gi. ma ne xoolal ndaw yi Serigne Saliou ànd liggéeyal borom Xelkom li mu def ci lii bi maanaam safar ma lii dafa neex démb rek ni nga ko àndoon ak bis bi barki borom Touba nooy sant borom Touba. sant Serigne Saliou rek noo koy sante. xanaa nekk ci affaire rek wallahi lii nii wallahi laazim nooy sant borom Touba. kontaan rek war na Serigne Touba billahi yaa ngi dox ngir borom Touba. billahi jërëjëf nooy sant borom Touba yow. kontaan rek yaa ngi koy yëg. maa ngi koy yëg bu baax a baax mi ngi baax jërëjëf nooy sant borom Touba. jërëjëf Serigne Touba yaa ngi koy yëg. bu baax a baax mi ngi baax. muy baax jërëjëf. waaw sant ko bu wér rek waaye lu tar maa ngi koy sant noonu ànd ak ñoom rek sant borom Touba bu baax a baax nee naa la mate na ko Ahmadou Bamba balay sa buri sëñ Mbàkke ak maaram bu nu amee jàmm de moo tax kooku ndeysaan lu ko sant yaay faal yi yow nu ngeen di santee borom Touba nu ngeen koy sante xamoo noo koy sante
sant ko rek. yéen tamit nag oh. ñoo ko tëj. billahi Jurbel ñoo ko tëj. Jurbel sël. ndee sël billahi. waaw. kon mi ngi noonu rakkaaju yot na. rakkaaju ci borom Touba. rakkaaju ci borom Touba sama caméraman kaay ma jël mbokki soxna yi. macha allah. affaire bi moom neex na moom. ma ne programme bi moom macha allah kontaan nañ. su xoo sedd na. asalaamaaleykum mbokki taalibe ñoo leen nuyu di leen siyaare Serigne Touba rek laa yëg ak Serigne Saliou daayira bu wóor bi ñu doon ndawi Serigne Saliou laaj lu man deful xam jëf ju tuut joon dëgg caaxaan képp ku bëgg a liggéey Serigne bi di ko def wóor ndawi Serigne Saliou ngi nii gàcce ngalaama yéen jaajëf yàlla na Serigne bi fay jaajëf waa daayira ndawi Serigne Saliou. ajo kon mi ngi noonu nu ne la ni sante borom Touba sëñ Mountakha ko wax nan rakkaaju ci borom Touba dafa jot ndeysaan ànd ak mbokki taalibe yi ndeysaan ak ndawi Serigne Saliou ànd liggéeyal borom Xelkom jëf ju àndu tëkki caaxaan li rafet na loolu waay jërëjëf Sidi Muxtaar ci caméraman bi yenn saa yi gars yi lonku fil di fa loxoog moom waaye da koy jar borom Touba bu du woon ak moom du nu ko tal barke borom Touba ajo kon mi ngi noonu yaay Fall ni ngeen def yéen jàmm loo leen yëg neex na de am jàmm. sant Serigne Touba rek. macha allah waay ajo kon mi ngi noonu ñoo ngi sant borom Touba bu wér a wér